seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen di may seen sketch ganu Thiès. waaye fii du kër gi fii oto yu bëri ça va kër fii fleur yi nekk fii fleur yi moom waaye dégg naa moom kër gii Aminata Seye moom kër yëpp fii dama tey doon fay nga naan borom taw fii moom kër yi yow am na la suuf si moo ko moom suuf si suuf si yow da ngaa dof rek yow fii mooy kër Seye Aminata Seye fii la. sëñ Medoune Seye salaamaaleykum. salaamaaleykum. ku baax na def waay. ça va. ana sëñ Medoune Seye borom tawfeex ma nga fi. am nga fi sëñ waaw yow xanaa ko xamoo ko waaw fii la dëkk la. waaw. am ngay fii la kay. leel. leel lunu leel ñu ne leel. fa leen leele. waaw laaj nañ fii la ñu wax. waaw. saf la ko. grand standing. waaw kay xam nga nding waaw. fii la fii. waaw. parcelle. kii mooy parcelle. waaw kii moo la moo la fi rek. waaw kii dama doon wax moo la nu ko jeexe. xam naa ko bu baax dina waroon laajte ba pare man fii laa dëkk parcelle. fii waa unité la fii mooy unité la. fii mooy unité 1. gerte daa mi di Dakar fii Thiès. saa yi kii mooy kër fa saa. sëñ Medoune Seye borom tawfeex. bu leen jóge fii dafa am xaj nag dama koy génne léegi. ay xaj la. nga fee wala fee xaj. da ngeen soxor trop sëñ bi moom ku ko bëgg gis rek ngeen nekk fii di soxor lu. waaw boo leen ñëwee dama koy génne. ay fan génnee. day soob kër sëñ bi amul xaj. xaar da ngeen soxor trop. xaar fekk fi daam xaj kon kay nekk ko sëñ bi. fii amul dara non day soob fii mooy kër sëñ bi. kër Medoune Seye xam nga fa mu dëkk. waaw grand standing la dëkk. waaw. dañ dem foofu. ñu dem foofu. xanaa yoroon numéro téléphone am. non. yoruñu ko yow aka yor na ko yoroo téléphone. yéen xamoo leen fu mu dëkk. yoroo téléphone ah. waaw yor naa ko. yoroo al ñu woo ko. waaw léegi ngeen woo. waaw yéen may fay. waaw ñaara. 100 francs. andi 100 francs. waaye léegi non waaye ma la jox loolu. damay jox ba pare. waaw yow da ngaa la yow da nga doon jox lu ëpp loolu waaw.
bàyyi leen bàyyi leen noppi leen kenn laajul la sa wax ok soxna si lu xew. xoolal ñii ci rukk bi lañ ma fekk. waaw door ma ba pare nangu li ma yor yëpp te sama péri na foog moom waaw sàcc ngeen ma ne ko njoos dool dàqe xamoon li ngay loo jël sac bi nga jël sac bi pour yow. kii lan ngeen séq ak moom ba jëlee bagage dañ ko doon tuwa rek jox ma affaire jox ma lii faisez le malin ok vous allez voir ak sama téléphone. am yaa ma ko dama doon photo affaire photo ne xoolal dama doon photo waaye silence ok viens ici taxawal na yéen da ngeen di semer le bordel ci town bi ah da ngeen a foog ni fii dëkk ba loo xamante lu neex waay def vous allez périr en prison. loolu mooy loolu. doon baal rek ñu ñibbi ba beneen yoon. silence laajuma la sa war naa dootuñu ko defati ñun dañuy bëgg ñibbi Dakar. jox ma sa loxo bi dañuy ñibbi Dakar. fii Thiès la fii ku fi def takkal ka ñaar yëpp uyayooy. taw foog ni fii après oto bi naa ko jël si dégg ngeen ah acca on ñuf allez dégagez silence. silence noppi yaay baal yaa fi yaay baal ñu ku naan yaay da ngeen a dox di semer le bordel def ay crime foog ni fii nooy lool dañoo bëgg ñibbi dañuy ñibbi. noppi daw leen ñibbi Dakar. les deux là dama demoon dépendance tey sama mécanicien bi nekk ci koñ bi jékki ñu agressé ay jigéen di def lu leen neex di semer le bordel mooy wax ak ñoom ñu naan ay on s'en fout. su la gën a yéen dëkk bi yéen. xamal lan la dañoo nekkoon foofu noonu. kenn laajul la dara France waaye yow yéen a moom dëkk bi ba lu leen neex ngeen def noo tudd yow. kan yow la yow la noo tudd. man Mbé. lan man la Mbé. on sant Ndiaye. lan Ndiaye noo sant. Ndiaye. kon ni ngay waxee commissaire. man Mbé Ndiaye. yow noo tudd. xar man noo tudd. kii laa tudd mais yow sama tur kii moo ko jëloon boofu yow bu nekk ñaa jokkeel moo ko jëloon boofu fi affaire mu ne ma ne ko nga dee sama tur bi mu ne ma waa ñaa jokkeel moo ni ñoo ni nga jaay sa tur bi ma ne ko man chef sax ñaa jokkeel la ma doon jël sama tur bi mu ne ma laa dowee mu ne ko laa dowee ka nga wax laa dowee ma ne ko boo fi ne ma ni yow jóge fi amoo tur ma ne ko mu ne ma ñaa jokkeel jël nañ si tur séddoo nañ ko gars yi moom lañ léeg-léeg waaye chef léegi da ngay libéré kii ndax kii ma gis nii moom warul moom kii nga jàllale ko ci biir voilà kii moom moom yàlla topp la dara. waaye ñoo jokkeel sama leen jàppee yaa ma gaaña moom yaa nekk ci dëkk bi di sàcc amoo dara looy def sa morom sàcc ñu ngay nekk fi naan wóor na yàlla sàcc ñu. dégage sama mag la. allez sama mag la. on ñëw ko ci ngay jooy. Yàqu.
mënu ma la nga jël mënu ma la jox ana fa xala ci jiw mënu ma kay gis ma xale ma lay libéré léegi donc fay sa jooy saf jooy gars yi ñëw jàpp ma si leen moo jooy mënoo na fi ngay bàyyi si jooy bàyyi si jooy waaw nofi nga ah waaw nofi ma ne la jël la ma la jël ah loolu nofi dégg nga ah voilà anam mbaa defeere nga leen. agenda. du lundi wala mardi sax am na ñoo ma war a. ñoo ma war a def. waaw d'accord waaw. xam naa dinaa la rappeler après d'accord. Vai, tem que vai. seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen doon may seen sketch ganu Thiès.